Coronavirus, take it off my face. Screw the foreign and coronavirus, take it over all the world. You sit here and you have it. Even if you want to fight them, you don't look at them when you want to go. You probably want to put your eyes on. Na bu ñu sante yalla ci nit yonent bi ñoo ngi am bekté lol tay dajé fi tay di waxtan ci li nga xamné tay moy les infections yi ñu def fi tay ci arrondissement Sagat bi yépp mu nekk lu nga xamné won dañ ko def ci su ndigalu ak le sous-préfet de l'arrondissement de Sagata ak ñu ëmbu arrondissement bi yépp ci 5 communes yépp ñoo fi andon taxawal fi ben comité bi nga xamné comité local bu def comité local arrondissement mo xamné mo ëmbu 5 communes yépp légi nak ñu am luñu génné won suñu budget suñu conseil municipal ak ñeneen ñu bonne volonté yu xamné ku melni Azifor ñu amon luñu génné ñu def ben comité ñu am luñ ko don doxalé tégon ko ci loxol le sous-préfet ak le médecin chef district de Dara yakar na ñu def ci liggéey bu mucc ayu depuis lor bobu légui joxé nañ fi ay joxé ñi ngi désinfecté poste santé yi joxé nañ fi tim ay thermoflash té tim pourtant ñi ngi taxawat ci and ak ñun ci lutte bi ba nga xamné vraiment ci loolu lan taxawal won comité bobu ci ci remercie bu baax le sous-préfet de Sagata nga xamné and nako ak ñun tim ñu rafet lako bu baax tim doy lako ci bép bor mu def liggéey ndax japp ko né opération bi ngeen def tay activité bi ngeen def tay mo xex ko wa jërëjëf yaakaar naa ne activité bi tay doon ëpp ko solo ndax dañu wax ne jangoro bi dafa am lu ñu ko wara xexé moy dañu wara désinfecté dañu wara def lave des mains dañu wara tak mas ñu wara top suñu kër kon yaakaar naan activité bi ben ëpp ko solo pour ñu def ko kon loolu moom inshallah dañ koy rafetlu bu baax te tim di ko remercier baax moom mi nga xam ne moo dirigé tey comité local d'arrondissement bi